xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Mama Ba nekkoon masseuse ci biir salon Sweet Beauté bokkoon faa nekk moom ak kookee di Adji Sarr yëkkati na ay kàddoom yu njëkk daal di koy jëmale ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi si li ni mel kii di Mama Ba ne Ndeye Khady Ndiaye génn na daal di wax difficulté yi nga xam ne moom la jànkoonteel ci coowal Adji Sarr bi waaye ne moom itamit amoon na ay difficulté yu métti te ne li ni mel coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi moo ko daal di teg ndax ne ginnaaw ba muy tàmbale di doon liggéeyi foofee ci salon Sweet Beauté daa am kum doon bëgganteel ba kookee di ko waaj a takk nee na ginnaaw ba mu tàmbalee di liggéey ci salon Sweet Beauté si lu yàggul dara la coowal Ousmane Sonko Adji Sarr bi daal di tàmbale ci réew mi di Sénégal waaye ne li ni mel nag teewuloon waa ji nga xam ne moom moo ko doon waaj a takk daal di finaliser daal di koy takk ñu commencé di sëy nee nag ginnaaw ba mu tàmbalee sëy ginnaaw ba mu nekkee en état si la tàmbalee di dem ci procès yi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr te si li ni mel mu bokkoon ci témoin clé yi nee nag si audition yi ñu doon amal jëmale ko ci jëmmam ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi ne daa fekkoon mu nekk en état comme nu Ndeye Khady Ndiaye nekkee woon en état nee nag ci bésu procès bi bés boobee fekk na mu daal di am doom nee nag ci bés boobee doomam bi amut num jooyeewul ba dañ koo daal di obligé daal di koy fekk ci tribunal bi mu daal di koy nàmpal ne ginnaaw li ni mel ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi ne Adji Sarr si lu mu ko jotoon a wax moom mooy que ne daa am ku ko ëmbaloon ne si li ni mel nag Adji Sarr wanoon na ko test de grossesse waaye ne ci test de grossesse boobee amuloon firndeel que ne kookee di Adji Sarr dafa nekkoon en état ndax ne wonu ko carrément test de grossesse bi nee nag si lu jëm ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ne lu leer ba am moom mooy que ne mu musta fekkee fi nga xam ne Ousmane Sonko def na fa lu ñaaw wala mu wax fa lu ñaaw ci biir salon Sweet Beauté bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.